mbokku téléspectatrices yu Jama TV yu saxoo di ñu seetaan muy góor ak jigéen mag ak ndaw fu si waay mën a nekk am ci ñun kóolute di ñu taaxirlu waxtu bu ne nu ko raw lañu amee cofeel pas-pas ak yéen a ngir dégtal leen lépp lu leen soxal waxtu ba jot na yéen a ngi ci seen émission bu mag bi la di les échos du moment ñu koy amal waxtu bi ci alxames bu jot nara faram-fàccee lépp lu ñeel actualité ci suñu réew waaye ci biti tey on a le plaisir dalal fi ñoo xamante ne maanaam dañu ay doomu dëkk bi ñoo xamante ne actualité moo leen ñeel ba tax na on a le plaisir dalal ki nga xamante ne moom mooy Djibril Ndong nekk yor communication bi nga xamante ne mooy l'association AD Toka ñooñu lañu war a faram-fàccee émission bi le dañ leen di bàyyi xam mbokku téléspectateurs yi ngeen daloo ñoom ñu ngi lay nuyu góor gi Ndong. ñu ngi lay fay sëñ Cheikh Tidiane Diouf di nuyu mboole téléspectateur ak téléspectatrices yi ñuy seetaan si Sénégal ak bitim réew di beral nuyoo nag kilifay wakaam yi ngir ñu ngi wakaam goxu wakaam la ñuy waxtaanee nii donc di leen di ziar kilifay aada yeeg kilifa coutumier yëpp ak kilifa municipaux yi di ziar ñëpp di ñaanal ñëpp nekk si jàmm ak salaam. mu daal di am solo bu baax a baax noonu la ñuy def rek jox ki nga xamante ne moom mooy Abdoulaye Mbaye di membre fondateur ci li nga xamante ne mooy l'association bi ngànk Cité Avion ak Touba Ouakam góor gi Mbaye ñu ngi leen nuyu di la dalal ci plateau bi. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Cheikh Ahmed salaamaaleykum mbokku Sénégal mbokku Ouakam mbokku Cité Avion bi nga xam ne si lañ jóge ñu yabal ñu fi ñu mun di wax si seen baat si nuyoo bi dañ si juutal suñu kilifa yi nga xam ne ñu ngi fa nekk di kilifa diine yi ku si mel ni imam Mohamed Diaw ku si mel ni imam Diallo wàcc si ki nga xam ne moom mooy le président Sada di coordonnateur ak fondateur bu AD Toka di rafetlu liggéey bu nga xam ne yàgg na ko def Cité Avion ba tey agom bi mu am mu continuer di yëngatu si Cité Avion ñor ko mu nekk si di nuyu aussi ñi nga xam ne ñoo tax ñu nekk fi mooy collectif bi nga xam ne moo ñu yebal te collectif bi que AD Toka porté ko donc si kaw loolu ñu siy nuyu chef de quartier yi nga xam ne ñoo si nekk ils sont au nombre de 7 di bu ñu limee dañuy jum mais mënuñu bañ a lim ku si mel ni Diol ku si mel ni Guèye ku si mel ni responsable Diagne ñoom ñëpp di ay chef de quartier yooyu ñu fa nekk di nuyu aussi tous les jeunes de la cité toutes les branches confondues les femmes les jeunes filles ñëpp ñu ngi leen nuyu les responsables politiques ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen rafetlu yéen aussi seen émission bi di rafetlu liggéey bii ngeen nga xam ne yéen a ngi koy def Wakam waaw voilà Jama TV je pense que léegi vitrine la pour Wakam donc aussi dañuy am fierté pour ñëw toog fii pour mun waxtaan ak ndaw Wakam pour mun waxtaan ak waa Sénégal pour mun waxtaan ak waa Cité Avion. Merci aussi à vous pour la présentation c'est tellement important mais aussi mbokku téléspectateurs yi ñin féetee ci li nga xamante ne mooy YouTube beeg Instagram bi daal di nekk tamit ci Facebook bi képp koo xamante ne bëgg nga àddu ci biir émission bi mën nga woote ci numéro bi nekk ci suufu écran bi di 206 209 boo duggee ba jot li nga xamante ne mooy dalal ton bi nga daal di bës 54 206 209 boo duggee nga bës 54 dañuy dem rek ndax waxtu bi tey daf ñu xaaw a dab ñu waxtaanee premier point li ma bëgg tey bëgguma ñu dugal ko ci wàllu li nga xamante ne mooy si li ñuy wax dans un conflit politique ou sànni xeer fii à gauche mais dama bëgg ñu waxtaan ak Sénégalais yi à travers ñi leen di seetaan muy ci actualité fu mu toll nii tey kenn xamatul fan la dëgg féete kenn xamatul qui a raison kenn xamatul fan lañ jëm parce que Sénégal daa am ñoo xamante ne c'était des élites yoo xamante ne ñoo ŋànkoon dëkk bi def si une très grande diplomatie ba ñu xam ñu ci monde entier muy les Léopold Sédar Senghor muy les Amadou Dia muy Mamadou Dia Titou ak ñoom ñi nga xamante ne Cheikh Anta Diop Blaise Diagne tey boo doon def décryptage si Sénégal fi mu jot a xuus ci wàllum politique waroon bokk si réew yi nga xamante ne ñoo raw tey mu mel ni dafa am benn arrière loolu fan la cëslaay bi nekk maanaam tey cause yi ba ñu ko doon defal une petite décryptage loo ñu siy indil. tolluwaayu Sénégal tey si jamono si politique ak surtout ñun lu ñu koy dundee jàngat bu bëri la laaj tey dama xëy suma sëriñ ma koy nuyoo passage Cheikh Mahfoud Ndongul Hafid di koy ziara
dugal benn publication bu am solo di waxtaanu kilifa bu mag muy sëñ Abdoul Aziz Sy sëñ bi foofu mi ngi fàttali nit ñi ne réew mi bu ñu bañee mu jëm aux dérives extrêmes dañ ko war a pencoo ab réew nag su amee ay couche yoo xam ne ñii dañ leen di boole ñii duñ lay boole muy discrimination ak xeebeel maanaam réeroo rek lay andi ngir lu ñëpp bokk dañ ko war di diisoo donc Sénégal li fi mënul ñàkk te loolu la maam yi tabaxoon ba mu leer mooy diisoo ku nekk dafa am cëram aada si am cëram diine gi am cëram scientifique yi am seen cër ndaw yi am seen cër jigéen ñi am seen cër mun naa ko lim noonu ba dajale pàcc yu ñu jàpp ne ku nekk si ñooñu koo si sàggane rek maanaam mbir mi du dox day sooxe loolu benn poñ la ci liy yàq mbir yi beneen poñ bu yàq mbir yi mooy nit da ngay gëm li ngay woote ngëm-ngëm bokk na ci li tax doomu aadama fi mu tegu ci yoonam du ko wàcc mukk te ngëm-ngëm bi war a jiitu ci nit muy yàlla du ma ne gëmuñu yàlla ngir nit ñuy wane gëm yàlla la wante ngëm-ngëm boo ko amee ci li nga nekk te doo ko wàcc dinañ xam fi ñu lay fekk mais réew la moo xam ne yomb na ci ñun ka ngay fekk ci jàkk ja moom ngay fekk ci beneen makaan goo xam ne la jàkk wax bokkul mu mel ni nit ñi dañuy xaw a ñàkk jàpp ci dara rek ngoy ci nga dellu ci histoire politique gu Sénégal baaxoon na walla baaxul mais conviction politique da daan am da nga daan gis ay communiste man ba may màgg damay wax mais qu'est-ce qu'un Sénégalais fait avec le communisme mais n'empêche amoon na fi des étudiants léninistes du dëgg ay socialistes ay libéraux ñooñu dañ ci daan nekk avec des convictions extrêmement fortes yu ba nga xam ne baax na baaxul parce que man quand quelqu'un me dit que ne gëmul yàlla damay wax li mu nekk baaxul ci sénégalais wante ñooñu tey gis naa ne ñu bëri dem nañ ba par rapport ak seen conviction politique yooyu ñu génn ci yenn jumte yi mais terewul am na lu mu leen jàngal te loolu conviction yooyu mag ñi daan demee moo waraloon yaakaar naa ñu amoon des débats politiques plus orientés ci conviction que ay débats politiques yoo xam ne maanaam dëkk bi dafa am jamono mu yàqu fa mu tàmbalee yàqu mooy xaalis kenn du ko liggéey dañ koy lijjanti. ok mu am solo ci point bi nga toll noonu. mais dafa am benn aspect boo xamante ne ça me semble un peu important. mooy da nga fi tudd wàllum divination maanaam yàlla. Dieu comme ni ñu ko waxee. mais souvent ci langue politique bi. à travers su ma la mënee wax. xamatuñu ndax pouvoir am dëgg wala opposition. léegi boo demee ba ci say argument. ban analyse nga ñuy defaral ci boo demee ba. woy politique bi booy wax politique sax di si tudd aaya wala di indi des arguments spirituels ñu ne la politique di diine est-ce que mënees nañ def politique sans la religion ou la considération religieuse du moins mënul nekk parce que diine si boppam moo ñëkk a politique l'islam ba muy juddu di màgg di évoluer bu amul woon xalaatu politique du àgg fi mu àgg mais léegi lan moo waral léegi booy politique di wax affaire spiritualité dañuy naan kii bu yoree dëkk bi daa am fi mu ñu jëmee maanaam ci 10 points négatifs noonu lañ koy gisee. non maanaam xam nga doomu aadama yi politiciens yi dañu jàng nit ñi psychologie doomu aadama yi lañ jàng ba xam lan la nit ñi di xalaatee lu waral mbër bu jël kàddu ne man suma yaaya tax may liggéey. parce que xam na ne sénégalais boo touché sensibilité yaayam rek mu jàppale si li ngay def. pourquoi politicien bi di lay wax ne man Sénégal laa gëm parce que dafa am langage yoo xam ne dafa dem ba nekk des réalités donc ay axuraan yu ñuy andi diine gi ñuy andi c'est parce que le Sénégalais boo duggee ci tànt di woy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 5 minutes nga am dépense suba parce que foofu la leen diine toll foofu la leen yonent bi toll donc kii politique tamit te bëgg capturer attention nit ñi bëgg am baatu nit ñi day utiliser les éléments bu ñu déggee say wax gëmuñu ci dara
ñu am na si ñoo xam ne moom yàlla na ma yàlla baal parce que dugguma si xam nga yàlla wàllu ngëm yàlla moo ko moom. parce que moom moo xam lu nekk si xolu jaam yi. mais nag yàlla am na fu mu ñu koy waxee. ne man xooluma seen i kanam. mais li nekk si seen i biiru xol laay xool. donc kanam gi la muy wane. ak làmmiñ bi lu muy génnee. du toujours lay méngoog xol bi la fa ne. pour une dernière question laataa may dem ci Djibril Mbaye comment dirais-je Abdoulaye Mbaye tey est-ce que tey boo doon joxe une décision totale pour li nga xamante ne à travers votre voix à travers maanaam ci association bi nga bokk ak même citoyen bi nga nekk en tant que sénégalais tey dañ commencé di dégg benn loo xamante ne dafa raaroon ci politique nañ génne maanaam affaire u xeet nañ taal diw nañ rey diw après dara du la si fekk dans ce cas ñu dem ba affaire bi ëpp ñu solo ñu bëgg si dugal si kilifa diine pour une médiation est-ce que gëm nga ni loolu à travers l'entêtement des Sénégalais ils peuvent réussir ça les chefs religieux yi de bu leen politiciens yi joxe seen wàccuwaay seen cër soxla bu ñu am faj ko dina leen yomb mais est-ce que wàccuwaay boobu mu ngi fi aussi mi ngi fi la preuve xam nga lu barki démba li gënoon métti li ñuy wax si li nga junj parce que je pense que ne kaaw Adji Sarr Sonko moo tax ngay wax. pas mais j'ai généralisé. di nga généraliser. mais dama lay wax rek lu concret pour wan na ne baat bi mi ngi fi. mooy Alassane Ndoye syndicaliste. ba mu taxawalee grève am pour les transporteurs. ba sëñ bi waxee muy sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. mais il a résolu le problème parce que sëriñ si. parce que j'en profite parce que man dama boole sama bopp si sëriñ si en tant que petit-fils de Cheikh Fodé Lamine Ndong bu Diogaan macha allah di leen di ziar xalif bi Cheikh Siaka Ndong ak son frère l'ambassadeur Cheikh Mahfoudé Ndong al Hafid ñoom dañu am rôle boo xam ne dans la société ay équilibre lañ dañuy tàggat xale yi si diine te diine ki di diine wax jub wax liggéey wax xam-xam ba pare nag di gunge seeni taalibe transporteurs yi tey ma jox la si un exemple am na si kilifa goo xam ne ba mu taxawalee société de transport am sëriñam 300 millions la ko gunge su jugee grève sëriñ bi na ko bàyyil du bàyyi effectivement donc rôle sëriñ si peut-être nit ñee ko xamul et il serait bon que ñuy communiquer si ñoom rôle bi ñuy jouer à 100% parce que dañ leen di gis rek dans l'aspect spirituel mais ils accompagnent nit ñi dans la spiritualité ils accompagnent nit ñi dans leur projet de vie économique donc yaakaar naa bu ñu leen joxee seen wàccuwaay coow lu bëri li fi am sax du mu am solo loolu mooy li nga xamante ne mooy li nit ñi waroon warloo kilifa dine mais dafa mel ni boo defee lecture si li di xew Sénégal dañu salfaañe li nga xamante ne moom la ñu waroon warloo ñoom dañuy tourner ni jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy Abdoulaye Mbaye di fondateur de association Adetoka tey dafa am benn boroom xam-xam un grand penseur qui dit que le Sénégal est la fierté institutionnelle même si on peut dire constitutionnelle de l'Afrique est-ce que loolu mën nga ko dëggal ak yan exemple ñoo mën a dëggal ne Sénégal dafa am benn cëslaay bu mot wala amoon na cëslaay bu mot boo xamante ne warutoon yegg fii politiquement ci ay tension voilà Cheikh Ahmed dama lay sant di la gërëm bi ñu mënee ubbil ñu wax ci loolu balaa loolu rek damay revenir ci li nga njëkkoon wax maanaam tey li ñu remarqué Sénégal ci wàllum politique man dama jàpp ne dafa am benn je appelle ça une certaine minorité que ce soit de l'opposition wala du pouvoir bu xaw a jël en otage population bi et que man li ma fi gis man gis woowu ma ko politique man ay faits divers laa koy mun a tuddee alibi bi mooy histoire je pense que ne moom moo animé actualité même si on doit pas le dire mooy Adji Sarr et Sonko. Mais pourquoi quand on dit souvent l'actualité lan moom war a mën a yóbbee foofu dëkk ba quand on dit actualité wala prip dans un sujet on passe à Sonko Adji Sarr et tel ne pas pouvoir être peut-être l'actualité pure. Effectivement vraiment ñun wax boobu ñun dañ ci sonn doyal ci ba on aimerait bien que mu bañ a nekkati actualité mais tey les faits sont là Cheikh loolu mooy actualité bi loolu mooy information bi loolu moom moo nekk ci réseaux sociaux yi loolu la ñuy wax partout te vraiment c'est une question boo xam ne tey man je pense que ne loolu du moom moo war a mun a jëmale Sénégal ci kanam Sénégal dafa am foo xam ne dafa fa toll woon ci politique mu nekkoon référence tey bu ñuy wax référence politique Sénégal en Afrique du Nord Sénégal a été une référence en Afrique noire donc à travers li fi jot a am si ay faits divers voilà li fi jot a am si lépp si passage si lépp mais loolu li ko waral man sama jàngat bu gàtt
mooy tey politique ni ñu koy defee ak ni ñu ko doon defee moo am uute. da nga doon gisoon tey les partis politiques. mu am comme ni ko sëñ ji bi waxee. des courants politiques. mu am les libéraux. mu am les socialistes. am yeneen courant yoo xam ne dañ fi nekk nit ki da ngay gis ne kii li muy def ak conviction la koy defee. mais tey kii est libéral kii est socialiste. tey dafa nekk benn genre mun naa ko wax si vous le permettez benn suppu kànja boo xam dafa nekk ku nekk day wax tey ki ñuy mën a déglu. mooy kii saaga. amul débat contradictoire te politique c'est des contradictions mais débat contradictoire amu fi tey say xoolal ce qui se passe dans les télévisions boo toogee si débat yi ngay déglu saagante xasante même ce qui se passe à l'Assemblée je suis désolé de dire assemblée bi ñu am c'est vrai dañuy wax ne c'est à l'image de toutes les ce qui se passe dans toutes les assemblées mais saagante moo fi am ngaññante jàppante lii te loolu bon c'est vrai que ne amoon na fi peut-être ça s'est amplifié avec les réseaux sociaux mais au moins ce qu'il faudrait reconnaître au Sénégal c'est que parti yi amoon nañ une formation à la base tey da nga doon gis un politicien mu doon wax mais c'était une référence da ngay kontaan da ngay xam ne kii li mu wax am na fu mu ko teg et tout le monde n'osait pas faire la politique parce que c'était des gens qui étaient là raffinés qui faisaient de la politique qui savaient ñu doon xam lan la ñuy wax nekk ci politique di ko def mais tey tout le monde est politicien kii saaga moom la ñuy nommer kii xaste moom la ñuy nommer ku bugg feeñ da ngay nekk ci réseaux sociaux yi di saagaat def loolu suba on te nomme à tel poste donc man je me dis que loolu vraiment loolu honoré wul Sénégal te fi mu jëmee Sénégal aussi man xaw naa si ragal quoi xaw naa si am tiitaange tuuti il faut que cette minorité là de politiciens arrête de prendre en otage le pays tey Sénégal dafa war a bëggoon naa aussi xam est-ce que yow da ngay bokk si ñi nga xamante ne dañoo wax ni maanaam surtout lii di xew ci Assemblée nationale maanaam on a eu à choisir des gens maanaam qui ne sont pas du tout responsables des immatures yoo xamante ne dañ leen tànn ni aveuglément pour ñu dagaan baatu askan bi gannaaw bi ñu ko amee dem Assemblée nationale est-ce que loolu tamit ce n'est pas ça qui fait l'impact de ce qui se passe actuellement waaw Cheikh loolu boo ko waxee man dama si ànd ak yow à 100% Sénégal liñ fi gis te suñu doyen di ko wax mooy doyen Sada Thiam mu nit ñi bëgg nañ mën nañ xëccoo fal ñu fal leen mais une fois ñu falu rek ils prennent plus de responsabilité loolu moom c'est un constat et c'est vraiment dommage pour le Sénégal dinañ xëccoo bañ fal leen que ce soit de tout bord bu ñu leen falee après li ñu leen falee woon fàtte nañ ko li ñu leen yónnee woon fàtte nañ ko léegi ku nekk dafay nekk pour sa propre intérêt pour sa propre image pour leneen ak leneen donc loolu franchement loolu jëmalul réew kanam c'est à l'image de notre assemblée ce qui se passe doo fi gis benn débat d'idées peut-être en bas yaa des am na ñoo xam ne il reste qui sont man damay ne Sénégal tout le temps y a des hommes qui sont vertueux ñoo xam ne si dëgg la ñuy nekk si dëgg la ñuy mais malheureusement ñooñu war a déggatuñ leen léegi ñi gën a dégg mooy ñi nga xam ne mooy saagakat yi ñi nga xam ne ñooy dañuy teggi lii fi nekk duñ fi indi leneen et c'est dommage pour le pays ok mais buñ tënkee si say kàddu maanaam même ku xamul le but du sujet dina xam yow fa nga jëm mais tey est-ce que yéen ñi am occasion di toog ci plateau yi aussi est-ce que vous n'avez pas une certaine responsabilité parce que man on en est marre tey Serigne Bassirou Gueye tey Adji Sarr Ousmane Sonko souvent y a pas de contenu riche en matière de débat tey est-ce que tamit yow maanaam jaarale ko ci bépp jeune buy toog ci plateau est-ce que tamit du amul benn maanaam suñ ko mënee tudd benn fuite de responsabilité boo xamante ne ki dul nekk ci dëgg duñ ko joxoñ ne ko nekkoo ci dëgg ki nekk ci yoon bi nekkoo ci dëgg tey boo defee état de lieu l'état maanaam le gouvernement du Sénégal wala Sénégal bi muy doxee politiquement tey boo amoon koy joxoñ baaraamu tuuma peut-être ni taxawaayam ci politique moo waral maanaam réew mi ni mu salfaañoo tey ba lan ngay am envie pour dire les téléspectateurs. man j'ai envie simplement de dire que le débat il est nul il est vide. Et quel débat d'abord débat politique bi. de la part de qui débat aussi bien que du pouvoir en place. mais aussi de l'opposition. mais amul ko ci ëppale pourcentage. man en termes de pourcentage mënu ma parce que tey boo déggee kii nga ne moom. non si parce que képp koo xamante ne am na loo séq ak nit. muy ci wàllu jëfin am na ku ci ëppale muy ci wàllu mbon tamit am na ku ci ëppale tey war nga mën a def décryptage selon ni nga gisee terrain politique Sénégal lii nii yëpp le vrai mot lan moo ko waral li ma la wax rek ñun nekkuñu fi tey pour juger pour apporter un jugement mais c'est un constat la ñuy def mooy situation politique bu Sénégal tey tolluwaay bi mu toll nii kenn rafetluwu ko débat bi vide na contenu bi vide na te loolu li ko waral mënoo fi nekk opposition la mënoo ne pouvoir la tey opposition bu ñu waxee nga ne ñëw nag ci dëgg pouvoir bu ñu waxee
jox seen bopp dëgg bi. donc finalement kenn xamatul fan la dëgg bi fait te man depuis 2 ans. on traîne ce débat là franchement. man de personnellement. débat boobu man xaw ma ndax Sénégal yi fi ñu soxla man dama si doyal. vraiment tey ñu ngi fi am ñu ngi fi am pétrole. ñu ngi fi am des perspectives yoo xam ne war a former suñuy jeunes. y a beaucoup de choses qui nous attendent qui attend le président qui attend l'État qui attend le pays. vraiment lii war nañ ko mun dépasser depuis 2 ans. voire même plus débat bi moo ñu téye. la faute est à qui exactement. la faute à tout le monde à l'opposition à l'État. Cheikh mënuñu dissocier faute bi état bi la. faute bi kii la mais quand même y a le peuple qui est là. et le peuple souverain qui est là qui observe. ñoom tey man souvent damay wax que ne les politiciens du Sénégal. dañuy sous-estimer souvent population bi ñu am. gis nga ñi nga xam ne ñooy jël les décisions. souvent ñoom ñu ngi ne tekk di observer. maintenant ñi nga xam ne ñooy génn di wax. c'est une petite minorité. souvent nag boo leen déggee nga wax ñu ne ñoo apporter Sénégalais mais le Sénégalais il sait faire la différence. des ok laataa ñooy dem ci conséquences yi pour aborder ku ne si yéen 3 à 2 questions pour ñu mën a dugg ci li nga xamante ne mooy seen lutte li nga xamante ne mooy votre association la am na des mots à dire yoo xamante ne gis ngeen ne peut-être dañu salfaañe seen droit ba jël lu mot 8 hectares ci ay suuf. si je ne me trompe pas. daal di koy jël ci anam boo xamante ne da ngeen jàpp ne jaarul yoon. tey maanaam ci wàllum politique. la ñuy des ba tey mais une telle dernière question tey opposition bi ñoom dañuy wax ne maanaam la force bi maanaam peuple bi moo ko yor ñu ne maanaam force bi c'est le pouvoir judiciaire. tey loolu boo ñuy defaral benn comparaison pour ñu mën a xam exactement parce que on est dans une tension pour ñu mën a xam rôle justice ci dëkk en tant que dans une tension politique ak rôle pouvoir ci dëkk en tant que dans une tension politique lan moo war a mën a doon seen taxawaay. man taxawaay bi je pense que ne Cheikh dafa xaw a yomb trop parce que tey aussi ku fi nekk tamit booy def war nga mun xalaat sa aqulaay taala sa diggante taala parce que ñun li ñuy def nii fi ñu nekk nii man jàpp naa ne dafa éphémère ku fi nekk loo fi def rek war nga si xool sa borom tey que ce soit l'État que ce soit surtout le pouvoir judiciaire parce que tey le pouvoir judiciaire il a son rôle important à jouer dans ce pays parce que tey defe naa ne li fiy xew yëpp décision yi nga xam ne dafay war a am justice bi moom moo war a mais nag daa am lu ma xaw a gêner ça me gêne un peu ci boo mënul joxoñ baaraamu tuuma nga ne ma lii xew parce que man mënuma comprendre dëkk dem toll foo xamante ne même média international dañ koy waxee te mënoo joxoñ baaraamu tuuma nga ne lii ne ci dëkk bi lii mooy gàkk bi loolu tamit ça me gêne un peu quoi. bon gàkk bi Cheikh defe naa ne ñëpp xam nañ ko si bon ñun bu ñuy wax prétexte bi ñuy wax rek mooy li fi xew parce que mënuñu ko comme ni nga ko bëggee peut-être da ngay wax ñu. mais dama gis lecture ne ñëpp bëggoo si def baaraamu maanaam bëggoo si joxoñ maanaam baaraam tamit. waaw joxoñ baaraam bi mooy que ne man je l'ai dit j'ai dit que aussi bien l'État. moom mi nga xam ne mooy garant sécurité moom mooy garant wu justice bi. ak ñi nga xam ne ñooy opposition bi nekk aussi aspirer à avoir l'État demain. tout le monde est à la même responsabilité. sauf que ne état tey c'est le pouvoir moom mu nga xam ne moom moo yore justice moom moo yore doole bi mais doole boobu aussi dafa saxul. doole bi boo ko defee rek. def si loo xam ne suba. parce que mun na nekk retour du bâton. donc tey loo si def suba rek mun na oñeeku si yow. donc man munuma si position bi ma nekk. wax na lii la mais je pense que ne justice bi. dafa war def liggéeyam. et de manière équitable. sans prendre parti de manière juste et équitable. defe naa ne justice loolu lañ koy dee. juge bi war a juger atte si dëgg. atte si aqulaay taalam. loolu moom moo yoreel dëgg sinon aussi loolu mun nañu indil yeneen jafe-jafe yoo xam ne au temps normal maanaam en temps normal loolu moo war a doon dëgg. est-ce que gis nga ne loolu jëfee nañ ko justice bi. bon pour wax ne ndax jëfee nañ ko ou jëfeewuñ ko gis nga li passant li fi xew donc ñu ngi gis affaire yi mu ngi dem. déroulement surtout. ban lecture nga si am. bon lecture bi ma si am. mooy que ne tey dafa am benn affaire bu am entre ay nit. justice war si mun a def liggéeyam. ku nekk mu ngi joxe say versions de. versions yi diverses et appréciées par chaque personne. man li ma si mu am mooy wax. mooy justice bu waree def liggéeyam. na ko def si yoon ak dëgg. bu dee dossier bi dafa war a dem. ñu àtte ko si dëgg bu dee dossier boo xam ne gis nañ ne c'est un dossier vide. ñu tegal ko parce que dara saxu fi et Sénégal kenn moomu ko Sénégal ñun ñëpp ko bokk.
tey ku nekk da nga am sa partition booy joué dem am na président yu fi jaaroon dem nañ Senghor jaar na fi def na li mu waroon def Abdou Diouf jaar na fi def na li mu waroon def Abdoulaye Wade jaar na fi président Macky Sall moom la fi yàlla tey teg mais ala kulli année mënul nekk président éternel dafa war a dem keneen dafa war a ñëw donc tey dafa war a teg si dëkk bi si loo si stabilité boo xam ne suba suñu doom yi ak suñu sëti bu ñu ñëwee dinañ fekk dinañ hérité loo xam ne dinañ ko mun a jëmal si kanam c'est très important ñu ñëw léegi si yow encore pour waxtaanee conséquences yi mën a jur mais tey Djibril li ñu bëgg a xam mooy tubaab bi daa mel ni buñ ñu bëggee ndax rek indi ñu benn expression boo tàmbalee dégg les responsabilités sont partagées wala nga dégg benn jëye am ñu ne c'est une responsabilité humaine maanaam ñu pàccoo responsabilité est-ce que loolu tamit nekkul loo xamante ne day gaaral dëkk ba dara bu amee tey dañuy toll Sénégal boo foo xamante ne pour sax ñu joxoñ ne diw mi li xew dëgg-dëgg ci mbir mi diw la day mel ni dafa am ñu siy reculer souvent. Effectivement. mandu dina koy jur bañ a wax loo xamul. parce que un citoyen lambda bu amul moyen dem gëstu ji day déglu rek di analyser ak xelam donc foofu boo ko bëggee pousser à te donner des réponses précises da nga koy wax loolu mu xam mandu te donc dina mandu téye nit si yenn wax yi mais dama la bëgg tontu tuuti si yenn question yu mu la tontu ba pare andi si wax yu leer mais ma yokk si suma expérience parce que dama koy dund qualité tey député yi masalan yi mu doon wax léegi feebar bi lan la quand on va aux élections nga jël une liste majoritaire éliminer ko mu des la liste proportionnelle ku musa fekkee fu ñuy defee confection des listes xam nga ne andi nga giraawaale bu rëy parce que parti yi dañuy nekk ci ay coalition ba mbir yi jàmp ci coalition la ñuy nekk rek gis nga wàllu Benno Yewwi di nekk ba mu des 2 minutes ñu war a confectionner des listes seen liste majoritaire ñuy concentré wu parce que fa la ñuy teg seeni kàngam fa la ñuy teg seeni intellectuels yu ñu yaakaar ne bu ñu demee foofu liggéey fa soo ko beddee man il m'est arrivé de fekke ay situation man ay opposants ñoo xam ne ànduma ak ñoom foruma ak ñoom ñu dab ma à la préfecture sëñ bi baal ma ndëkk yore woo foofu ay carte d'identité parce que il y a des nombre de personnes yoo xam ne boo ko defoon ci sa liste yi ngay présenté dañuy rejeter liste bi donc ñoom dañ koy rek dugal pour dugal yow donc liste boobu elle est mal confectionnée c'est-à-dire c'est pas sérieux mais loolooy dal politiciens yi donc liste boobu nga dugal benn liste suppléant mu ñëw ñu ne la liste boobu rek ay valable te yow ci liste suppléant bi boo laajee tête de parti bi sax xamul ñu nekk foofu dafa ko colmater rek parce que léppay jàmp xam nga rek Sénégalais dafa bëgg dernière minute. su ma la déggee au sein des responsables politiques amul maanaam considération totale si ñi nga xamante ne moom la ñuy def les suppléants. surtout sur les suppléants amul équilibre. dañ koy mottalee koo rek. donc yow foofu soo éliminer benn liste de suppléants. jël liste majoritaire. jël suppléants ya. mën naa am la tête sur la liste tane mais les derniers moom lu yàlla xam doy na parce que léeg-léeg sax dañ dul bokk ci parti bi dañ leen mottali ko rek c'est malheureux c'est des vérités yoo xam ne sénégalais yi politiciens yenn yi duñ ko wax ci kaw mais ñun on le dit parce que dañu bëgg askan bi di xam li xew dëgg parce que juguñu pour nax kenn donc loolu muy beneen mbir en tant que journaliste peut-être dama lay yóbbu dans l'histoire les 3 jours du Condor xaw ma nag seetaan nga ko c'est un film qui parle d'un journaliste d'investigation un film même waa ji gëstu ci benn problème bu touché un président ba dañ ko mujj liquider lan la état ba ci film bi mujj justifier liquidation journaliste boobu raison d'état film bi loolu la jeexee c'est-à-dire ñun journalistes yi d'investigation yu war a mun a askan bi nekk ci jiixi jaaxa ñoom mu jaral leen ñu tayle seen bakkan
pour étudier la bonne information te bañ ko xamee bañ ko leen ger pour ñu nëppal ko noppee ko donc bu boobaa bu ñu doon génnee dëgg googu yaakaar naa dëkk bi ñun population bi toog à l'extérieur di xool boo ñu laajee question bu mel nii dinañ am su fu ñuy sukkandiku pour tontu la donc malheureusement dara desu fi dul des analyses et chacun est libre loolu la donc c'est malheureux mais loolu mooy am beneen mbir le niveau d'éducation du Sénégalais xam nga c'est des combats yoo xam ne loolu mooy tax ñu tardé xam nga le taux de Sénégalais alphabétisés ñaata la sont 40% et je dis français arabe chinois anglais confondus boo si génne arabisants yi génne si ñeneen ñi lan moo des taux bu faible pour nga wax ne le politicien discours bi muy andi li nekk si réseau yi termes yi muy utiliser la personne qui l'écoute est censée comprendre donc les gens vont plus dans le sensationnel ce qui est dommage mais loolu c'est des réalités yoo xam ne toujours dama lay xaw a delloowaat loolu c'est le journaliste qui devrait un peu dimbali askan bi dem gëstu ji xibaar yooyu jox leen ko orienté si sax politique yi wala député yi ba ñoo xam ne si wàllu éducation encore il y a beaucoup à faire parce que journaliste diw def na si enquête nee na ne 40% de Sénégalais ñoo instruit faible na pour yow nga am benn askan boo xam ne débat bi da nga koy yëkkati donte ne nag dëkk bi ku yaakaar ne nit ñi ngay waxal dof nañ nax nga sa bopp. ok mu daal di am solo bu baax a baax mais tey li nga wax daal di nay am solo maanaam taux d'alphabétisation boo xamante ne niveau bi est très un peu bas mais aussi faible mais bu ñu sukkandikoo tamit ci li nga xamante ne on choisit aveuglément ceux qui doivent nous représenter à l'Assemblée nationale loolu dafa loo xamante ne c'est des points yoo xamante ne c'est des constats généraux loo xamante ne lépp lu jëm ci cause li yàq maanaam politiquement le Sénégal loolu daf si bokk mais loolu dafay jur tamit ay conséquences lan nga gis si vous pouvez me citer même quelques balaa ñuy dem ci mbay quelques conséquences yoo xamante ne gis nga ne bu ñu gaarul li ni mel réew mi mën na sukkandiku ci loolu dootul jekk politiquement ba faw lan laa gis loo xam ne doxul bëri na mais loo xam ne réew mi moom du jekkati ba faw gisuma ko ci maanaam conséquence politique si biñ fi ñu toll nii. waaw moom laay wax parce que xam nga nit ki boo ko laajee. je ne vous dis pas dootul jekkati je vous dis politiquement. politiquement moom laa la tontu ma ne. amul tolluñu foofu. xam nga nit ki nag li nga am mën nga ko xeeb. fekk ne nag da nga war a sant. ko dul sant yàlla du la dolli. Sénégal dina am jamono mu métti lool. wante nag man xeebuma diplomatie bi Sénégal am te ñooñu ay acteurs politiques lañ souvent parce qu'on a eu des ministres des affaires étrangères très politiques xam nga presque ñoom ñëppay politique je vois pas que tey économie Sénégal sooxe na par rapport au reste du monde avec la situation depuis 2008 parce que y a la crise de 2008 Covid bi ñëw et cetera donc sur le plan économique yaakaar naa ne nos hommes de finance ñu ngi siy def liggéey ak économie ñu ngi siy def liggéey bu am solo boo xam ne je dis pas que tout est rose mais nag am na lu fiy tegu tout est rose moom defe naa Sénégal kenn ñemewoo ko wax pour l'instant mi ngi noonu jafe-jafe yi réew mi bëri na mais c'est pas la faute des politiques seulement mais forcément y aura des conséquences gênantes loolu laa bëggoon effectivement nga ñëw ci non moom laay wax ma ne man li nga may laaj comme conséquence moom la ñu wax sànq ba léegi mooy Sénégal li fi doxul niveau bi ñuy wax léegi à l'Assemblée nationale le niveau bas de l'éducation bi nga xam ne mooy permettre nit ki absorber dégg waxu politiciens yi ba mun a synthétiser segg mais encore une fois loolu yëpp terewul Sénégalais yi ay doxkat lañ te xam-xam ñett a koy maye dox ci la bokk xam-xam déglu boroom xam-xam da koy maye xam-xam ubbi téere da koy maye muy jàng te Sénégalais encore une fois du ñu ay dof ay nit ñu am niveau ay nit ñu naw lañ ci àdduna te c'est pas seulement le politicien askan bi ci boppam donc ñoom ils savent comment gérer ces situations parce que tey wax ji lu mu bëri bu waxtu fal jotee politiciens yi nañ wax lu leen neex mais moomul ñu nit ñi ok bu am solo si loolu laataa ñu ñëw ci Mbaye dernière question tey si vous pouvez nous proposer
une certaine nombre de solutions en tant que jeune, en tant qu'un citoyen aussi du pays. D'une manière ramassée. Ben mooy ñu yokk taux d'alphabétisation yi. yokk probabilité ak possibilité de donner de la formation aux jeunes. Formation bu ma ko waxee da ngay xool ndëkk soxla yi am ci réew mi. parce que former nit pour former. jàngal nit mu mun a defar butéelu ndox mi. te demande bi am. moo ëpp njëriñ que nga jàngal ko mu defar téléphone. te bu paree kenn du jënd téléphone ba. donc des formations appropriées. à la demande d'emploi. mais aussi est-ce que doo si boole général sans aucune exception du fait que bu ñuy wax léegi formation. bu dee ñi féete ci nguur gi dañuy jël ñi nga xamante ne. ndaw ñi leen gëm wala ñu ne diw COSER la far bu ñuy joxee formation moom la ñuy jox est-ce que loolu tamit ça peut être conçu comme solution. bon xam nga politique moom loolu la àndal. ku la waxul ne bu si toogee du ko def. da lay wax lu la neex. politicien moom. kay ànd ak moom bu amee lu muy sedd. kooku lay njëkk a gëstu. mais wante nag li ma siy teg mooy. la bonne personne à la place qu'il faut. ok surtout. waaw jéem a jox le maximum de chance. à tout Sénégalais. parce que xam ne dëkk bi ñëpp. si lañ bokk. wante nag. nit munoo adduna dafa am nu muy doxee. nit ñi bu ñuy doxee tànk munoo xëy di doxloo nit ñi si seen i bopp. ok mu daal di am solo merci pour les solutions monsieur Abdoulaye Mbaye tey boo ñu doon proposer quelques conséquences boo si paree pour conséquences yi pour gaaral nit ñi wala conséquences yi pour faire attention aux gens mais aussi boo ñu si bëggee mënee dugalal quelques solutions pour tamit parce que nit ñi dinañ ko jëriñoo. voilà Cheikh Ahmed. loolu defe naa dina sawar wax si tuuti rek. parce que tey dafa am jàngat bu ma am. si ñaari at yi passé maanaam crise mondiale bi nga xam ne. Covid bi. dafa ñëw nekk fi. Covid bi ñuy wax si Covid bi 2 ans après. ñu indi la guerre de l'Ukraine. mu salfaañe monde bi àdduna bi yëpp jaxasoo. loolu lan la ñuy jàngalaat si Covid bi même bi mu ñëwee foofu. que ne suñu état yi. Afrique même. dafa am y a beaucoup de choses à refaire. Afrique dafa war a repenser waat. on doit repenser l'Afrique. war a liggéey ak Afrique. tey bi ñu demee ba Covid am fii. tey ñu xam ne. tout ce qui est structure hospitalière li ñu fi nekk. répondre ak li nga xam ne moom moo war a am si dëkk. suñu président yi gis loolu. ñu gis ne tey liggéey bi dafa des. te je pense que ne Afrique ressources yëpp ñu ngi fi. tey si on parle de ressources minières. si on parle de ressources pétrolières de ressources en Afrique. li fi am au Sénégal amul fenn. la France. France amul benn ressource. France expertise la am te tey xoola France fi mu toll. dafay utiliser Afrique pour se développer. donc tey loolu dafa war a wan ne suñu njiit yi tey. on doit croire en nous dañu war a liggéey. tey ma demaat si beneen wàll bi nga xam ne tey am na fi. ñun li ñuy dundee mooy mburu presque c'est le quotidien des Sénégalais. tey guerre Ukraine dafa am. mënatuñ am farine mënatuñ am lépp. blé et consort lu toll ni un continent bu toll ni Afrique. mënul am production boo xam ne. tey war na mun a dundal boppam. tant que l'Afrique n'arrive pas à ça tant que le Sénégal n'arrive pas à une autosuffisance alimentaire. vraiment ce serait difficile de contrôler le pays ku fi njiit bu fi mu ne il faut qu'on retourne gars yi bu ñu naxante suñu bopp. man je pense que la base d'un développement. c'est le secteur primaire bi nga xam ne dañ ko bàyyi mooy mbay mi. ndox bi donc. tey on doit former les jeunes tey su ma gisee état bu responsable. di jël ay jeunes di leen jox ay Jakarta. man là c'est vraiment désolant pour un. ça vous peine pourquoi aussi. ça me peine. un jeune nga jox ko Jakarta ni ko demal liggéey. mais jeune bu jàngul aussi est-ce que c'est pas une meilleure manière de. c'est de la responsabilité de l'État de former ce jeune là. jeunes yi bu ñu leen formé xam nga tamit mënuñu di def agriculture boo xam ne parce que ñi nekk Dakar yëpp mooy ñu jóge ci àll bi ils ont laissé des terres ils ont laissé de l'eau mais tey jàngaluñu leen bay bu mucc ay mbay boo xam ne tey dañ leen di def ay agronome ay paysans yoo xam ne ay intellectuels la ñuy nekk ñu toog bay fa mën a dundalaat Sénégal nekk ay richard mais tey baykat bi mooy baadoola bi ki nga xam ne mooy nga xam ne moo gën a base classe bi donc loolu responsabilité état bi la tey dañu war a former jeunes yooyu gëm loo leen ne tey dëkk pour nga développer ko lii la mais waruñu gëm ne développement attends dawal scooter dawal Jakarta ban âge la ko un jeune mën def à 40 ans à 50 ans après jeune boobu fan la jëm ban avenir la mën a am franchement loolu c'est vraiment aberrant loolu ça doit faire peur et que tey man loolu je le dis état obligation la pour mu former jeunes yi jox leen formation bu adéquat boo xam ne dinañu mun a tey ñun ñu am suñu autosuffisance en alimentaire tey tant que Afrique
retourner foofu. Ça se passe au Maroc. Maroc da ngay gis des régions yoo xam ne région bi culture bi la région bi la culture bi la région bi léeg pourquoi pas au Sénégal ñu jéem a initier loolu. pour tendre vers un développement pérenne et puis bàyyi politique bi bàyyi wax ju bëri bi Sénégal y a de la matière pour liggéey. Même tey si on ne forme pas les jeunes. pétrole bi nga xam ne mu ngi ñëw. ñeneen ñoo ñëw jëriñoo ko. ñun du ñu jëriñ. et ça c'est vraiment c'est la réalité c'est la dure vérité. Ensuite encore une fois ñi nga xam ne tey ñoom ñoo ñuy diriger tey. ak ñi nga xam ne ñoo ñu war a diriger ëllëg. war nañ penser à cette jeunesse là. Parce que Sénégal c'est à 70% de jeunes. Maintenant ces jeunes là combien sont formés il l'a dit. 45% d'analphabètes ils sont analphabètes. on doit miser sur la formation. parce que ndaw boo ko bëggee càmbar. da koy jàngal. jàngal ko si li nga xam ne répondre na ak li nga xam ne moom mooy. exigence yi am si dëkk pour que suba. mu mun a jëriñ dëkk bi. donte wax nga ci point boo xam ne d'accord ma mais muy ci wàllu Jakarta yi parce que ku jàngul tamit nga ne ko kaay ma formé la ci ban anam parce que ana ñuy dawali tamit li nga xamante ni mais deux roues yi mais est-ce que côté boobu di nekkoon dañ ko war a def maanaam d'une manière formelle boo xamante ne parce que métier bu dee tamit mënees nañ see gagner sa vie mais ça va nous permettre pour bañ a guddal maanaam ñu dugg ci sujet boo xamante ne gëm naa ne bokk na si li nga xamante ne mooy seen teewaay muy Wakaam dañ am tendance di gis des conflits yoo xamante ne si côté foncier diw jël na sama kër lii ak lii te après dañuy classer affaire yi sans suite ou pas mais tey problème bi exactement mooy dafa am association mooy bi leen ŋànk moo présidé par Sada Thiam muy association pour le développement de cité de Touba Wakaam et cité avion am loo xamante ne da di actualité gëm naa ne kat kuy suivre média yi di nga gis wàllu boobu ñu wax ko si mu jëm ci li nga xamante ne mooy ci camp bi nga xamante ne moom ci ni mu gën a siwee mooy école camp si je ne me trompe pas foofu mu am benn litige boo xamante ne jëm ci wàllum suuf mu doonoon loo leen doon def conférence de presse loolu maanaam origine yi exactement dan la fa demee pour boo leen mënoon expliquer mbokku téléspectateurs yi du litige parce que moo bu nekk day dugg ci benn contexte foofu li fa am mooy ñun waa Cité Avion dañu gis ne état déclassifié na ko état waajal na feneen ba ñu jox leen fa 9 hectares ba ñu tabax sax ci li ma dégg démb mais loolu amaguma ci firnde bu leer mais dégg naa ne tabax nañ école gendarmerie parce que école camp bi ngay dégg li école gendarmerie la moo nekkoon à l'époque camp Paul Lapère tey toxal nañ fase nañ leen toxal espace boobu yëpp ci wàllu suuf boo ko xaymawee ça va tourner autour de 80 hectares mais li ñu déclassifié ci camp bi parce que toxal beeg yëpp bu amee tamit kañ la yàllaa xam mais li leer ba leer mooy ci espace non viabilisé bi 8 hectares président de la république jël na décret déclassifié na ko ba mu ko déclassifié ñu jot xibaar bi ñu ne bon ñun de jàmbat noonu nañ état xam naa ne monsieur Mbaye déjà il a le mémorandum dina si ñëw après mais ñun jàmbatoon nañ état ay suuf pour mën a am école am marché am équipement de base maanaam li monsieur Thiam di wax le b.a.-ba de la vie sociale loolu état bi defu ci benn jéego parce que nee nañ suuf amul biir Wakaam parce que état bu ñu ko waxee boobu c'était à travers donc la commune municipalité bi amul suuf bu mu utiliser pour loolu donc ñu ngi xaarandi ñu gis ne waxuma la rek piste bi waxuma la rek école gendarmerie bi mais piste bi ci sunu ginnaaw aéroport BOA lépp ay site la yoo xam ne état déclassifié na ko donc ñu ne woon nañ ci fexe ba ñu jot ci pour am ay équipement ci yoonu lañ nekk di ci bind di ci topp te amaguñu ci benn visibilité amaguñu ci benn kàddu gu leer parce que kilifa yi ñu ci waxal yépp koo ci dem day wax amaguñu ci lu leer ci kaw loolu ñu ne nañ fexe donc ba ñu dégg ñu fàttali borom dëkk bi que ne waa Cité Avion de lu ñu doon mbébét boobu ba léegi amaguñ ci solution te ba tey ñu ngi taxaw ci mbébét boobu. ok bu am importance mais li ma soxaloon te gëm naa ne soxal na mbokku téléspectateurs yi. c'est l'association pour le développement de Cité Avion de Touba Wakaam et de Cité Avion. Je ne sais pas exactement mais
di fait que ngeen di xeex lu jëm ci suuf ñu foogoon ne benn mouvement massif boo xamante ne ñel na Wakaam waa yëpp lay doon tey est-ce que buñ ne association boobu ñoom ñooy xeex lu jëm ci wàllu suuf donte Wakaam la mais précisément pour Cité Avion doo leen xaaw wet ci en tant que ci côté maanaam nit ñi nga xamante ne ñoo waroon jóg pour yuuxu leen parce que da nga ne da ngeen manqué lu jëm ci visibilité te visibilité mbooloo koy def xam nga combat boo gis dafa am ñu koy sooxee maanaam juguñu ne Wakaam kaay leen juguñu ne Cité Avion yëpp jug leen ba pare parce que boobaa day doon irresponsable Cité Avion ay kuréel la xam nga sànq monsieur Mbaye si nuyoom lim na ay délégué de quartier ay association am ASC kuréel yooyu yëpp ñi nga gis tey ñuy dox di wax lu dul ay bopp kuréel la wala ay délégué de quartier la maanaam ay kilifa yu mat sëkk dong nga gisagum te ñooñu nag njaboot gi ñu boot ñëpp seen ginnaaw ngi toog di déglu donc ñun ñoo am suñu stratégie de com et de démarche bu leer bu ànd ak dal ànd ak tey ak teggin mooy Wakaam comme ni nga ko waxee am na ay kilifa yu fi toog amul kilifa bu ne yëgul ku fi kilifa te war ko yëg nga donc dañu yëglu fa ñu war a yëgloo wax ak ñu war a waxal mais wootewuñu marche populaire wootewuñu sànnante wootewuñu riir dañu woote seen projet bu leer boo xam ne rek dañu yëglu dem waxe ji fi ñu war a waxee toog di déglu di xaar ok waaw bu am solo lu jëm ci wàllu parce que Wakaam tamit au-delà souvent bu ñu waxee waxu suuf lim yomb doon mooy surtout bu nekkee ci commune bi entre l'état lay doon ak kilifa coutumier yi nga xamante ne ñoo fi ne tey ay doomu Wakaam yoo xamante ne dañ di ñoo xamante ne originellement parlant fii lañ juddoo doon ay lébu ñooy xeex mbir mi wala da di ñoo xamante ne c'est fait d'une manière massive Wakaam moom amul ñaari façon ngi doom benn doom la am ku fi juddoo màggee fi waxuma la sax juddoo màggee fi mais di fi xëy rek di dund waa Wakaam nga loolu moo nekk à l'origine si dëkkuwaay bi nga gis fii parce que noonu la maam yi fi nekkoon di dundee maanaam Wakaam moom ku fi ñëw ñu dalal la yaatal la boole la si ñoom donc c'est pas un combat maanaam boo xam ne Wakaam 1 la Wakaam 2 déedéet benn combat la. wala dañ koy jagleel xeet. woo nga noonu. amul kenn ko moom Wakaam a ko moom. Cité Avion nag particulièrement parce que gox ba mbooloo bi concentré wu te amuñu équipement yooyu. foofu lañ féete. parce que tey feneen foo dem si Wakaam. waa mbooloo boobu. ñoom am nañ loolu. maire yi fi jugee. newuñu ne duñ ko def de. dañu amul fuñ ko def. ñun c'est un combat qu'on fait pour la mairie. parce que équipement bi duñ ko jox waa Cité Avion duñ ko jox monsieur Mbaye duñ ko jox Adetoka on a amuñu dara li waral état yëkkati loolu teg suñu loxo état bés bu ñu xeexee lii maanaam dox si baatu xeex bi sax neexuma parce que c'est pas un combat c'est pas un litige c'est-à-dire c'est solennel c'est légitime vraiment encore une fois c'est le b.a.-ba benn ay askan yuy dund war a mën a am te loolu gis nañ fu ñu duut baaraam ne fii mën na fi ne donc dañ si yëglu yee ñi ko yore ne leen hey fii mën na fi nekk li ngeen waxoon ne amu leen fu ngeen ko def muy municipalité bi ñoom it ñu ngi siy def jéego yu ñu mën donc ñu ngi xaar ba xam fan la wax ji di sottee li ñu bëggoon a xam exactement laata dernière question laata may ñëw ci Moussa Mbaye tey politiquement dañoo gis ne lecture bi ma def personnellement ça me semble que le chef de l'État ou bien le gouvernement du Sénégal nopp bu tëx bi la jox waa Wakaam parce que liñ siy dégg ay affaire maanaam suufu diw la sama yëfu maam la sama alalu li la dafa bëri mais tey lu ne dafa am plan A am plan B nee nga da ngeen manqué benn cellule de communication pour mën a tax état dégg leen tey ban retour ngeen am depuis ngeen def seen point de presse am nañ si quelques retours ci ay kilifa yu dëkk ak ñun biir Cité Avion yoo xam ne am waxtaan nañoo ak ay kilifa yu nekk si réew mi yu leen jox seen kàddu comme quoi dégg nañu te que ne incha allah matuwaay yi ñu si war a jël yëpp dinañ ko jël. est-ce que mun ngeen ñu citer si sa bu fekkee mun ngeen préciser exactement. xam nga man en tant que chargé de la communication
su doon lu ma waxtaanee ñi andi xibaar yooyu ba pare. ma am sañ-sañ tudd tur yi. wax kilifa yi ñu waxal. ok mais pour le moment. je peux juste m'abstenir à dire que ne. ok te benn point ma wax la ko. si wàllu suuf bi. xam nga dama dégg Mame Boye Diao. ne boobu mu ngi wax ak ndey ji réew Wakam 2STV. ne ko yow yaa wax si sa biir wax ndey ji réew moo wax ne. foofu état ko moom gendarmerie nationale la ko moom. moom mu tontu ko na ko bon comme état ko moom état day def lu ko neex foofu. mais c'est inélégant de parler ainsi. si ay nit ñoo xam ne. yaakaar naa état mënoo si génne kenn. surtout. donc li ñu war toujours di fàttaliku mooy. état du nit. état du nit benn jëm. wala du parce que tu es nommé yow nga nekk ci ministère wala direction. nga fone yow yaay état état c'est un ensemble de personnes. C'est tous les Sénégalais ci biir. di participer pour développement réew mi. donc fii ñu nekk muy camp bi suuf bi. comme état comme moom. ñun ñu bokk ci état. te am ci soxla. dañu war a mën a taxaw ne. ñu nit am nañ fi soxla jox leen ñu ci li ñu soxla. on ne demande pas plus. dañ ci am soxla. te li ñu yaakaar ne utilité publique bi fa war a ne. dégguñu fa benn infrastructure bu tere suñuy soxla am bu ñu ne woon tey. usine de dessalement bi war a am Mamel. état bi foofu la choisir. espace bi def ci yam cote. ñun ñu xam ne utilité publique la ndox mi moo gën a nekk solo. wante lañ fa wax. mooy am na ñu fi war a may suuf. am na ñu ci bëgg a defal ay kër. dëkkuwaay gis nañ ne xaj nag équipement yu ñu soxla. ñu ne bon nañ ñu ci booleel suñu équipement. leneen waxuñu ko. mu daal di am solo ñu daal di ñëw ci Abdoulaye Mbaye pour jeexale moom li nga xamante ne njaan na ci wàllu loolu mais avant tout d'abord li ñu bëggoon xam plan A bu ne dafa am plan B. tey bu fekkee amul résolution parce que daa am benn mot boo xamante ne. moom Djibril souligné na ko muy ci xeex bi maanaam des na daal communication bi des na ci wàllu pour nit ñi dégg leen. ndax boog tànkam loolu la am déet. est-ce que am ngeen benn plan B boo xamante ne dans l'avenir da ngeen ko envisager pour def ko. voilà Cheikh man dama bëggoon rek nga may mu tuuti. ma revenir def toute histoire par rapport à la situation actuelle. Après vous répondez aux questions. Après je vais répondre à ta question. Ok. Parce que tey. li ñuy xeex nii. du loo xam ne guléet la. bu ñu rappelé 1er septembre 2013. bindoon nañ benn mémorandum adressé ko au président de la République. Si vous vous rappelez. ndawu cité avion yi. bloqué nañ fonctionnement aéroport bi bés boobu avion wàcciwul fii. C'est vrai. Ça a fait le tour du monde. Parce que boobu defe naa autant président États-Unis waroon na fi ñëw. ok booy taal ay pneu. parce que li ko waraloon dañu doon am terrain bu ñu amoon foofu. moo amoon benn voie de passage boo xam ne ñëpp foofu lañ doon jaar. ñu xëy benn jour ñu fatt ko ne pour des raisons sécuritaires. mais jamono yooyu ñuy wax loolu. ñun amoon nañ ñu dégg ne aéroport bi dafi jóge dem jas bii nga xam ne moom moo nekk tey. autant jàppoon nañ ay xayla yu bëri tëj leen. ñaari fan ñetti fan yoo xam ne cité avion kenn nelawul. préfet ñëwoon na fi. et autant je vais dire au préfet. préfet. cité avion il faut le rappeler Cheikh. tey bu ñuy def histoire si Wakam. bu dee ñetti pàcc la. benn bi wala lu ko ëpp. cité avion lay yeewoo. maanaam bu Wakam defee 150 000 habitants. 55 000 yi ba 60 000 yi ñu ngi cité avion voire plus. foofu ay dëkkuwaay ñoo fa nekk. defe naa ne bu ñu amee ay dëkkuwaay yu toll noonu. am na lu néew ay infrastructures de base yoo xam ne daf leen waroon accompagner. te ñun taxawuñ ci liggéey suñ comité boobu nga xam ne Sada moom moo nekk ci tête bi ñun ñu nekk ci. c'est un comité qui est technique qui travaille depuis 10 ans sur les problèmes de la cité avion. di bind ay mémorandum. di bind président. amoon nañ benn retour boo xam ne. ak le commandement au temps de la gendarmerie. parce que ñun dañ leen ne woon kenn gënuñu mun a xam cité avion. te que tey cité avion c'est une bombe à exploser. dañ koy wax tey. tey jeune boo xam ne amul benn espace boo xam ne mun na fa épanouir. amul fu mu mun a toog. pour féexlu. bu déwénee këram. ay jataay la ñuy def. loolu lan lay jural société. maanaam jeunes yi nekk fi di tux. après utilisation drogue. agression bu ëpp. et on l'avait dit auprès te conséquences yooyu. tey ñun on avait prévenu ñu ne woon. gouverneur bi mu ñu recevoir autant on a été reçu par le gouverneur. ak comité bi ak ñoom Sada. ak imam yi. ak quelques responsables coutumiers du village notamment Muller Gueye. ñu wax ñu lan ngeen xalaat. ñun on avait dit au gouverneur que nous avons des solutions autant. solution bi ñu am na benn espace bu nekk biir cité avion.
ay famille ñoo koy xëccoo. apparemment ça appartient à 2 familles. espace boobu. boo xoolee tous les eaux de Ouakam ruissellent cet espace là. ñëw nañ fa pour jéem ko morceler si population Cité Avion dañ ne. kenn du morceler kenn du ko lal. parce que foofu bu ñu ko laalee mooy catastrophe. ñi nga xam ne te genre de c'était un. après ñu ne ñun ce que nous avons trouvé comme solution. c'est de reculer le mur de la gendarmerie. de 150 mètres. foofu bu ñu ko defee. lépp lu ñu bëgg comme équipement mënoon na fa am. ok moment yooyu. ce qui s'est passé. dama koy wax y a des autorités. notamment le maire sortant. ak ñeneen dem di fa xëccoo. pour def fa ay équipement pour tabax fa ay kër. ok ñu leen ay la ñëwal. nit ñi ñun bañuñu ko am ku tabax kër na nit ñi tabax kër. mais nag Ouakam dafa soxla espace d'autant plus que ne foofu 8 hectares yooyu ñuy wax ñu déclassé ko. foofu pratiquement mun naa wax ni poumon la woon pour Cité Avion poumon la woon pour Ouakam. ok tey bu ñu nee ay kër lañ fay def. ñun dañu ne d'accord ay kër. ok une partie a été apparemment offerte au Lion. ok mais ñun dañu ne Cité Avion ñun si la ñu bokk. ok li nga xam ne moom moo fi am tey. mënu leen ko def te li nga xam ne bind nañ ko si mémorandum bi tey. mënu leen tenir compte. ok mu daal di am solo maanaam espace bi ngay wax noonu sax parce que bu ñu maanaam sukkandikoo ci li nga xamante ne moom mooy point de presse bi ngeen amaloon la fois passée dégg nañ fa brigade de gendarmerie boon bëgg wala école et consort ñu dem sax li may wax du samay wax mais waxu ki nga xamante ne mooy Awa Sow si je ne me trompe pas. moo wax ne 2000 ku dëkk Cité Avion 2000 matu la dépense. parce que da nga jël clando et consort. ci loolu noonu est-ce que mën nañ jàpp comme question que ne maanaam envergure bi Cité Avion am ci Ouakam. les hommes politiques yi nga xamante ne ñu ngi foofu tey dañuy jàpp ne dañu amul maanaam amuñu pouvoir bi wala amuñu link bi ou pas parce que au Sénégal ici tout se règle en politique. wala ñoom amuñu impact boo xamante ne war na tax ñu dégg leen aussi. Cheikh man je le dis clairement. et en toute responsabilité. suñu homme politique yi. ils sont man je pense que ils sont irresponsables. non man je le dis. c'est des gros mots c'est mes mots. c'est de l'irresponsabilité parce que tey je m'explique tey dañu fi nekk pour population bi fal leen. tey lan la ñu war a may taxawaay parce que président Macky Sall man jàpp naa ne li nga xam ne am na fi. xamu ko. tey ñun li ñu réclamé si mémorandum bi dama la koy waxal mooy. dañ ne woon nañ désenclaver Cité Avion bu ñu paree. bu ñu fii piste bi. foofu noonu et c'est un travail technique qui a été fait benn tali bi génnee si côté mur bi na leen. dem ba VDN. mais loolu est-ce que c'est pas du tout trop tard pour maintenant? Non, c'est pour le moment c'est pas encore trop tard parce que foofu kenn laalagu fa dara donc y a une route qui doit sortir pour désenclaver la Cité Avion. benn route bi def nañ ko gendarmerie. L'autre chose qu'on demande Cheikh. mooy 55 000 habitants comme li maire Awa Sow di wax tey. boo amee 2000 war a duggi marché. da ngay fay 1000 francs yi presque dem jël kalandoo ñëwaat. lan lay dese donc ça panier ménagère u femme Cité Avion. dafay métti. autre chose. tey Cité Avion ñëpp xam nañ ne 55 000 habitants. amul assainissement. tey ñun on prévient l'État tey imaginez foofu ñu tabax ko. pour def assainissement. tu as besoin d'une station d'épuration. fan lañ koy defee. ça veut dire que ne éliminer nañ ñu donc ça veut dire que ne peut-être Cité Avion du am assainissement. Cité Avion 55 000 habitants. amul benn école privée. amul benn école publique. tey suñu doom yi pour ñu jàng suñu doom yëpp privé la ñuy nekk. defe naa waa Cité Avion seen doom yëpp ñu ngi privé. et que tey état moo war a jox école pour suñu doom yi ñu jàng fa. tey xajatuñu école kan. donc on a dit légitimement tey foofu. nañ joxe ay kër nit ñi dëkk fa. mais ñun nañ ñu fa defal suñu station d'épuration boobu nga xam ne bëgg nañ ko. nañ ñu fa defal suñu école boobu xam ne bëgg nañ ko. nañ ñu fa defal suñu benn espace boo xam ne ndaw yi tey dinañ fa mun di tàggatu. parce que ndaw boo ko permettre mu tàggatu. mu def leneen lu sax. mu am solo. On a tendance à dire que qui gagne Touba gagne le Sénégal. bu dee élection. effectivement maanaam ñuy am tendance tamit di wax ne souvent je sais pas c'est vérifié ku gagné Cité Avion mën nga am yaakaar ci sa palin maanaam wàllu ci wàllum maanaam fi nga xamante ne moom mooy ci ay élection fii ci Ouakam. tey 55 000 habitants boo ko jëlee ci biir dëkk bi. ça veut dire mun nañu wax ne Sëñ Fallou doon wax ne maay Sénégal mais mun nañ ne Cité Avion mooy Ouakam suñ ko mënee dégg ci wax. tey ci loolu si proposition yi nga xamante ne Abdou Aziz Gueye bi muy laata jàkkaarloo ak président ngir mën a liggéey moom daa am ay points yu mu ko waxoon ne maanaam il faut mu résoudre ko maanaam ci Ouakam lim si mën a kii rek pour mën a bañ a déborder mooy leer na ma ni hôpital bi si la bokkoon. réfection bi et consort. tey lan moo tax tey maanaam le maire maanaam ci ay propos comme Cité Avion moo nekk quartier boo xamante ne quartier bu jéggi dayoo la ci biir Ouakam ci ay proposition bi muy wax ak le président Macky Sall pour rallier ci parti boobu daf ko sàggane
daf ci waxul wala dafa amul capacité bi wala daf leen dànkaafu parce que c'est la deuxième fois may déggal ci wàllum suuf mais bu an ay boo jëlee ay témoignages dañ lay wax ne maire bi nee na yoonam ne aussi. ça a été le cas ou pas. bon man Cheikh loolu li ma si wax rek mooy que ne cité avion. ndaw cité avion yi ñoom ñoo xam lan mooy seen préoccupation. certainement nag am na ndaw yoo xam ne aussi. dañu xeex pour que Abdou Aziz ñëw. parce que dañ jàppoon ne ñi fi nekk dañ leen fàtte. mais man jusqu'à présent. si problème fondamental boo xam ne. bu ñuy wax assainissement cité avion. man déggagoo mu àddu si. xaw ma dëgg budget 2023 bi ñu voté peut-être monsieur Ndong am na si dara comme moom. maanaam ci seen point de presse bi maanaam yan apport la leen indi ci côté xeex bi ngeen di xeex maanaam fële. bon man mooy njiitu dëkk bi. bon j'ai vu que ne Sada oote na ne Aziz oo na ko. ne ko am na équipement ñu réservé mais équipement yooyu yan équipement la. déjà man il faut que le débat soit clair. parce que ñun li ñu soxla ñun xam nañ ko ñun kenn gënuñu xam li ñu soxla ñun soxla nañ. une station d'épuration. parce que mooy pour assainissement eaux usées. parce que loolu c'est fondamental. pour ñu penser demain xam quand ça va être. pour penser à l'assainissement de la cité avion. ñun soxla nañ école. ñun soxla nañ espace pour nos jeunes. soxla nañ peut-être même comme ça l'a dit. une brigade de délocalisation. pour mieux assurer la sécurité. léegi nag nga baal ma. Aziz am na lu ñu ko promettre ñun xamuñu lan la comme ni Ndong wax rek. équipement yi ñun waxuñu ko pour suñu bopp. mais dañ ne fondamentalement. loolu dafa war a am. loolu dafa war a am léegi nag am na comité boo xam ne mu ngi siy liggéey. génnewuñ dëkk cité avion ñëpp parce que dañ doon bañ débordement am. pour mën a contrer la foule. mais defe naa ne lii nekk cité avion. tout le monde est derrière ce combat. aussi bien nous avons l'aval de nos autorités religieuses maanaam imam yëpp. ñu ngi suñ combat. chef de quartier différents chefs de quartier y en a 7. ñu ngi ci combat bi. maintenant nag comme li ngay wax rek. yëngatu moom ñun on le fait de manière diplomatique. tey bind nañ ay correspondance. bindoon nañ benn référendum. le 1er septembre 2023. autant on avait sur le commandement de la gendarmerie. mais da yëllu ay responsable def li mu waroon def et nous avons. mais plan B bi ba tey fàttaliku naa tontu woo ma si. maintenant dinaa ñëw ci plan B bi. plan B bi gàttal parce que émission. effectivement plan B bi on a un comité qui travaille là-dessus. donc on a un plan d'action boo xam ne élaboré la première chose à faire c'était dañ defoon benn. conférence de presse. point de presse on a fait un point de presse. bi ñu defee point de presse boobu. bind nañ. benn momentum envoyé ko kii de droit. même le président de la République jot na si. et ça a été déchargé. maintenant ñun bëgguñu aussi li fi amoon am on attend vraiment. que la présidence. nous réponde. sur ce dossier là. parce que tey bëgguñu dem toll foo xam ne. day jéggi population yi dina am confrontation pour que ñu agir parce que tey wax nañ fi ñu war a waxee yëpp. menacé wuñ kenn. defuñu kenn parce que comme ni ko Ndong waxee. pas ça da ko wax. ñun on veut que les choses se passent de manière très stable et de manière très correcte. ñu am li nga xam ne ñu ngi koy oo ñun waxuñu nañ ñu jox ñu dëkk. waxuñu nañ ñu jox dëkkuwaay. mais nañ ñu jox équipement yi nga xam ne. adéquat na pour cet avion. ce qui se passe à Wakam dëkk. ñun am na yoo xam ne mënuñu sori. mais defe naa ne Wakam war nañ suur si suuf li ñu fi lekk si suuf yëpp buñ doyalul si suuf. vraiment je pense que ne espace bii nii warul mun a nekk loo xam ne dina mun a. feesal biir yi. am na solo nekk mooy nañ ko jox ñi nga xam ne ñoo ko nekk. pour que ñu bañ ko jox des certaines personnes. mais mu nekk utilité publique tey sama doom wala sa sët suba. bu bëggee fu mu féexloo mu dem benn place publique boo xam ne dina ko dem comme ça se fait à HLM si corniche bi. comme ça se fait partout au Sénégal. à Mermoz et partout. suñu maire bi aussi ñun foofu lañ koy xaar. parce que maire aussi. loolu maa ngi si ñëw léegi naa si ñëw léegi naa ñëw si maire bi mais balaa loolu dam leen di avertir que ne temps bi daf ñu xaaw a xoj. tey bu fekkee da nga am leneen looy sànni ci benn une minute ou demi pour ñu dugg ci dernier virage yi mooy des questions tic au tac. ok li may rectifier ci waxtaan bi fi jot a génn. mooy da nga ne maire bi. nee na yoonam nekku ci. non je ne peux dire pas ça. d'accord donc j'ai dit si beneen affaire suuf. waaw si beneen affaire suuf te moom ne wax ko sax les intervenants ñoom ñoo wax. ok d'accord donc on se retrouve parce que fii. j'ai eu à l'appeler. ba ñu tàmbalee. tontu nañu si comme quoi amul information yi. parce que effectivement ba muy ñëw daaw. parce que là notre conseil municipal. vient de faire une année. fekk nañ déjà foofu. maanaam ñu déclassé ko ba pare. donc machine en cours. li ñu fa fekk ñu déclassé ko ba pare. maanaam moom mënul lu dul dem laajte ji lan moo fi xew. lan moo si wàllu commune bi. pour ay équipement. mu tombeek ñu nit. ñu amoon natt boo xam ne ñoom liñ doon morsalee foofu. dafa tax ndox mi. dugg ci kër gi ci nawet yi ba yàqu fa lu bari. donc ñun ba ñuy njëkk a jug di dem foofu. ginnaaw parce que xam nga dafa njëkkoon am ba pare maanaam dañu njëkkoon def des promesses. comme quoi balaa sax ñu koy déclasser dinañ randal mur bi
jox fa waa Cité Avion ay équipement c'était déjà un acquis. ok yàlla def na loolu sottiwul. je sais pas pour quelle raison. mais mu ñëwaat ñu joxe ko nag président déclassé ko. gis nga li Mbaye wax léegi. il faut mu leer. lu ñuy laaj parce que c'est xaw ma nag ce réalisateur. mën na ko projeter. parce que on a benn croquis bu ñu defar. avec nos demandes. wane bande bi ni mu mel. wane surface bi. jàppal de école lañ fa soxla. marché. foyer des jeunes. aire de sport. stationnement de pompage. d'assainissement. poste de gendarmerie. ak centre de santé. lii boo xoolee ci espace boobu. mais est-ce que li dafay réer ak feeñ. parce que aussi xoolal l'école 2500 mètres carrés. le marché 3500 mètres carrés. foyer des jeunes 500 mètres carrés. aire de sport c'est loo fa am baax na benn allée bu nit di dox sax ci wetam mun na ko fa nekk. station de pompage 500 mètres carrés. poste de gendarmerie 500 mètres carrés. centre de santé 1000 mètres carrés. loolu yëpp boo ko boolee. matul 1 hectare. on parle de 80 hectares bande boobu yëpp. et si biir lu ñu déclassé 8 hectares maanaam daf mu ngi mel ni tey si ab grand boubou nga may laaj ndax poche bi big xaj na fi. pour rek tënkal la ko. ok waaw c'est important c'est rigolo mais. plein de sens quoi. mais tey dañ nekk ci dernier virage xam naa ne liñ bëgg a waxtaanee. lépp parce que. bëggoon nañ dugg ci actualité internationale comme li xew Pérou li xew Russie. et consort mais dañuy dem ci question tic au tac question yi nag foofu man maay buuru émission bi amul argument. oui ou non. wax sa xalaat la. dañ ci dem amul xalaat tamit. question yi ñu dem. am na xalaat mais oui ou non la ñu. waaw ok léegi li ngeen bëgg ci question bi maanaam su ma la waxee nga tontu ma. waaw sans argument. ok tey luy sa naqar Sénégal. sama naqaru Sénégal mooy nii réew mi di doxee. boo yoroon yat boo xamante ne foog nga teg ko ci ndig maanaam foog nga rëq maanaam ndiggu nit. ci opposition bi nga koy teg walla pouvoir bi. ci ñoom ñaar ñëpp opposition comme pouvoir. tey lan moo la maanaam satisfaire lan moo la maanaam doon loo xamante ne ça vous motive d'être sénégalais maanaam daf la gën a motiver pour nga doon sénégalais. fierté bi mooy que ne. sénégalais. ouverture bi mu am. sénégalais yaatu bi mu am. ak gëm boppam bi nga xam ne am na ko. dañuy dëkkale médias yi que ne daa am fu ñu far est-ce que gis nga benn média boo xam ne leer na ne corruption lay doxee. waaw man je pense que ne si gis-gis am nañ sentiment tuuti boobu si médias yi. boo xawee di nga am ay médias yoo xam ne boo gisee seen ligne éditrice di nga xam ne ñii. dañ xaw a nekk si nguur bi nga gis yeneen médias. di nga am mbëbët na ñii ñu ngi si opposition bi. donc nag loolu aussi je pense que aussi tey yéen presse bi ngeen am. c'est considéré comme je pense bien le troisième pouvoir donc. tey war naa am une certaine équité. si débat même s'ils essaient mais di nga xam ne. si seen ligne et c'est normal donc am na si ñoo xam ne dañu. tendance surtout ci opposition bi am ñoo xam ne toujours dañ nekk ci côté pouvoir bi. loolu man tey vous êtes pour le troisième mandat ou contre. troisième mandat ou contre je pense que c'est le peuple et la justice. vous-même yow yaa représenté peuple bi tey ci plateau bi. man je suis pas pour un troisième mandat man je pense que ne. état. boo defee li nga war a def. personne n'est éternel da nga war a dem bàyyi keneen la place man ça c'est mon ultime conviction donc loolu laa gëm. te loolu laa am donc ku fi ñëw. def sa liggéey. da nga war a dem keneen ñëw def liggéeyam. tey waxuma la Sénégal sax. mais Afrique dafa war a dem vers ces horizons là. waratuñ dem président nag mun nga dem nga ñëwaat. comme ça s'est passé au Brésil avec Lula. mais tey boo defee sa mandat ba mu jeex. nga waxoon ne mandat yi si laa yem. war nga mun a laisser la place. ok il faut éviter aussi les argumentations aussi. maanaam tey ban parti nga gis parti politique boo xamante ne tey vraiment ça vous honore pour nga mënoon nekk ci biir aussi parti boo xamante ne sa maanaam sa fierté la aussi. bon sama fierté man je suis pas politicien comme on dit mais am naa. bon xam nga fi Sénégal aussi. da ngay def politique par émotion. parce que di nga jàppale kenn koo xam ne sa frère la wala leneen. ok argument yi aussi il faut éviter ça tey boo amoon dëkk boo xamante ne à travers votre fonds fekk mënoon nga ko ban dëkku Afrique nga gis ni maanaam waroon nga vraiment war nañ ko war a mën a jàppale maanaam financièrement. dëkk bu ñu war a jàppale en Afrique financièrement. bëri na. comme exemple. parce que tey bu ñu jël les pays les plus pauvres au monde je pense que ñu ngi Afrique fii. ban pays nga bëgg Sénégal jël ci ñoom référence. bu ñuy jël référence je pense que aujourd'hui la référence en Afrique c'est le Rwanda et le Ghana. RTS li ñu koy tuumal daa jàng gis nga ko ci ñoom ou pas.
bon loolu defe naa mooy constat bien depuis RTS a été toujours un télé d'état état bu ñu ñëw dañuy ànd ak moom mais il faut que loolu aussi je pense que ne dafa war a changer. ok Cité Avion daa am lu ñu lim ci ay points pour état bi taxaw leen tey boo doon wax un fait majeur wala loo xamante ne pour état bi def ko maanaam muy benn point ci li ngeen lim yëpp ñu ne pour muy fajal leen seen soxla lan ngay lim. loolu dina xaw a jafe ma tontu si mais man suñu amoon école am espace bu football. je pense que ne ak station d'épuration pour suñu assainissement bi. parce que ñun xam nañ li ñuy dund Cité Avion. weer bu nekk di nga fay. plus de 100 000 francs pour vider say fosse. ok population Wakam nee nañ Abdou Aziz Gueye du politicien loolu da nga koy dëggal. waaw lu may dëggal la si ay jëfam et c'est normal c'est un. ba ci li rëccu nga lim fi jóge. du tout. parce que tamit moom s'il est politique aussi. je pense que ne nekkalu foon askan. vous êtes du tout polygame monogame ou pas. je suis monogame pour le moment xam naa nag madame Mbaye bu ko déggee moom. dernière question est-ce que am nga ambition politique dans l'avenir. bon forcément étant quelqu'un qui est actif. je pense que ne je me dois d'avoir des ambitions politiques. am naa ko ba amoon naa ko sax mais je pense que. je vais plus renforcer ces ambitions là. parce que tey dafa war. parce que tey li fi nekk aussi. il faut ñun ñëpp ñu taxaw si. pour changer ko. ok et ça vraiment ambition politique moo la ko mën may parce que politique aussi mooy aaru gérer cité bi. ok li ñuy def ni politique la. mais on fera de la politique. pure et dure et ce ne sera pas de la politique. ok mu am solo Ndong tey dañuy dem si yow mais bul ma def comme l'autre là parce que dafa argumenté mais dama bëggoon nga doon le vainqueur du jeu. tey ban dëkk nga bëgg a Sénégal jël ci ñoom référence en matière de développement. Allemagne. lan moom mën a firnde tey que ne yow da nga am fierté ci sa dëkk ci lan nga basé wu. mënoon naa nekk feneen fu dul fii tey mënoon naa nekk feneen fu ma neex si àdduna bi fu dul Sénégal. ok mu am solo tey dossier Ousmane Sonko donte wax nañ ne njëlbeen est-ce que d'accord nga pour ñu def médiation boo xamante ne maanaam chef religieux ñoo koy dox tey bu doon démb. yoon am na fi dañ ko àtte man wóolu naa sama yoonu dëkk. ok da nga jàppee Ousmane Sonko coupable ci viol bi ou pas. non mu si dara. Adji Sarr gëm nga li ñuy wax indiscipliné day tâtonner et consort gëm nga ko ci mu si dara. ok doo gisee justice Sénégal. mu ngi dox. lan moo doxul Wakam. Cité Avion. doxul mu mel na ko ne Cité Avion rek. ok ndax na doxul Wakam des na. tey boo doon jox benn 20% 30 ou 2% le maire de la commune ban nag nga koy jox. pour lan nga dégraisser yemoo 100. pour lan nga parce que je suis le maître du terrain je suis. waaw donc lu la neex nga koy posé du ma neex laa koy posé parce que je suis le maître du terrain. donc yow répéter question bi 20%. 30 wala et consort. plus 30. plus 30 tey lan mooy sa mbëbët ci dëkk bi loo xamante ne gis nga ne Sénégal manqué na ko te loolu obligatoirement daa war a ne. yar. teggin. kuy sa référence. ci Sénégal. suma papa. ok lan mooy sa plat préféré. suppu kañ. wala ceebu jën dina joxe foofu. waaw tukulóor yi dégguñ ma dara. li ma leen lu la métti Sénégal. li mu métti Sénégal mooy wax ji bëri na. tey daa am ñoo xamante ne dañuy saaga mais def ci dëgg. tey ana ban influenceur boo xamante ne donte day saaga bu baax yaa ngi koy déglu te xam ne mu ngi wax lu ñeel askan wi ak lu mën a avancer lu askan wi. bon lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. bul saaga say waajur. na ko kuy xool waajuram di koy saaga. mu ne koo saaga mu fayu. donc ku fonk boppam du saage. lan mooy lan mooy say projet est-ce que vous êtes maanaam am nga benn kii politique dans l'avenir. je suis politique. daanaka moo ma dugal si lu bëri tey. ba ma nekk conseil municipal. donc te yaakaar ne politique ku si dugg rek mën nga soppi dara sa réew loolu nga yaakaar. xeetu jihaad la. suñuy maam dañuy liggéeyal yàlla. soppi. ok si suñu jamono. élection 2024 kan nga gis ne pour une dernière question kan nga gis ne moo gën a favorable pour yor réew mi. xamaguma candidat yi yëpp donc. pour ñi nga xam. vraiment c'est très difficile. parce que Macky ak l'opposition maanaam Ousmane Sonko dama ne maanaam kan nga si gis ne moo gën a favorable pour les élections. déjà moi j'exclus Macky des candidats donc xam nga vous voyez c'est très compliqué. ok vraiment on avait le plaisir de vous avoir sur le plateau. ki nga xamante ne moo chargé communication à des Toka di benn association bu ngànk Cité Avion. ak Touba Wakam
tey lan mooy sa njëlbeenu kàddu. man njëlbeenu kàddu day delluwaat rek si Cité Avion. vraiment moo waral suñu teewaay. di lay sant di lay gërëm. macha allah di sant waa Jama TV ñu may opportunité. ñu wax suñuy xalaat si ay points. yu bëri. actualité mais surtout wax soxlay waa Cité Avion. di wax ne rek soxla yu bëri na. parce que lii ñu nekk di wax si point de presse bi lim nii rek. maanaam dafa nekk benn pàcc rek. ci mbir mi si mbir mi. donc di ñaan yàlla. waa Cité Avion yi ñu gis ñu tàmbali lii. ni ñëw jàpp si. ñoom it andi seen i xalaat. andi seen i moyens. pour ñu mun a am ndam. si yoon bii. ngir mbooloo mooy doole. te yaakaar nañ am nañ si njort bu rafet ne li ñuy dox c'est noble. donc ñëpp war nañ si mun a gis seen bopp. ok mu am solo tey Mbaye lan mooy doon. sama voilà jërëjëf. Cheikh ok xam naa ne posé nga ma question boo xam ne su ma demee tey ragal naa ñu tëj buntu te bon. naa intervenir quoi. voilà waaw il faut nga intervenir quoi vraiment ñu ngi lay sant di la gërëm. ok di nuyu suñu jarbaat bi tamit dañ fi am xarit. Mayna TV ñu ngi koy saluer passage Mayna aussi di ko nuyu bu baax. mooy staru télé bi moom star bi la quoi. ok maintenant aussi tey bu ñu fi toogee aussi. dañ koy delloo lépp si waa Cité Avion. tey ñoom ñoo ñu yebal ñu ñëw toog pour wax seen baat xam nga wax si baatu nit dafa xaw a doy waar. donc dañuy wax ne lépp loo xam ne jub na rek. mooy lii nga xam ne moom dëgg na lu fi dëng tamit si wax ji. xam naa mooy si ëpp sax. ñu xam ne ñun ñoo ñàkk mat rek. si di profité aussi di nuyu suñu kilifa parce que man maa ngi sama kër pap ak samay rak ak ñëpp di nuyu sama kilifa di nuyu sama bu baax aussi sama jabar. bi nga xam ne moo toog kër ga ufal man jabar ba mu mun a nekk fu heure bi. mais aussi di sant encore une fois suñu kilifa yi nga xam ne ñu ngi Cité Avion. ku si mel ni Imam Diaw. Imam Diallo. et surtout un chapeau à Passade Thiam comme kii li ma ko waxee. defe naa âge bi mu am tey waroon na ko permettre mu toog tey day nekk ak ñun démb on était en réunion jusqu'à minuit passé 1h du matin fu ñu ko oo day jóg donc dañ koy sant di ko gërëm aussi di jàpp ne aussi lekk boobu nga xam ne mu ngi en train di ñu ko jox ñun dinañ ko mun a mekk fi moom di oo waa Cité Avion ne leen lii aussi du suñu combat ñu ne combat waa Cité Avion yëpp la aussi bien les jeunes parce que jeunes Cité Avion yi tey dañuy toog ils sont un peu passifs on les appelle encore une fois waxuñu kenn mu ñëw saaga waxuñu ko mais que concentre toute la Cité Avion tout Wakam pour ce combat qu'on pense qui est légitime damay profiter aussi du ñoo xam ne samay am di jàmm la ku mel ni Mouhamed Sow di vraiment di sama rakk boo xam ne fépp fu mu dem damay ndamoo di nuyu ku mel ni Victor Sadio aussi si politique bi ñu àndoon si ay sensibilité yi ma accompagné ma ko si élection maire yi di nuyu ku mel ni Masek ak ay ñoom Serigne Modou des jeunes ñoom Pape Djibi Mohamed Fall des jeunes yoo xam ne vraiment ils sont très engagés pour la Cité Avion dama leen di oo rek à plus de responsabilité ñu xam ne li ñu sa mëni c'est un combat qui est noble et que tey ñun dañ siy dem ba jeex di lépp di dem slogan bi nga xam ne Habib moo ko waxee dañ si bokk tey lañ bokk il faut que Wakam xam ne Cité Avion daf si bokk li nga xam ne ñu ngi koy demandé wilaay Rassoul ñu jàppale ñu jox ñu loolu bu ñu amee seen i dëkkuwaay ñu jël mais ñun laaj ñu dëkkuwaay laaj ñu leen li nga xam ne la ñuy laaj pour Cité Avion encore une fois te je pense que ne dinañ utiliser moyens yi nga xam ne am nañ ko yëpp pour mun a am loolu parce que loolu buñ ko amul suba on aura failli face à nos générations qui vont venir parce que dinañ fekk ne loolu amu fi dinañ ne ñu suñu maam xeexaluñ ñu woon li donc te loolu bëgguñu jëw boobu buñ fi nekkatul suñu sët jëw ñu ko macha allah donc loolu laay woo Cité Avion di sant ñëpp di gërëm ñëpp macha allah te loolu lépp waa Cité Avion encore mbokku téléspectateurs yi ñuy doon seetaan à travers cette émission les échos du moment ñu amoon mbégte di leen di dalal doomu Wakam di dalal ñoo xamante ne dañ porté woon benn combat boo xamante ne gëm naa ne combat bu noble la mais aussi kilifa diine kilifa aada ñi nekk ci géej gi ñi nga xam ne dañ diis mais aussi ñi nekk ci prison yi mais aussi à travers l'organe tamit di nuyu ki nga xamante ne mooy le grand DG ki nga xamante ne moom moo ñu woneex askan wi di nuyu tamit Mayna les stars de la télévision restez fidèles sur Jama TV merci beaucoup à la prochaine.